may jeexal damay wax ak opposition bi démb ba ngeen toogee ca pencub ndaw réew mi taxawu Sénégal Yewwi Askan Wi ngeen def dank gis ngeen ni ngeen sonalee ña fa nekkoon bëgg a def fu saay-saay te def nañ ko loolu ngeen war ci jàng ne il existe des moments dans la vie d'une nation ku nekk da ngay teg de côté sa ego surdimensionné jamono yi xam nga la lañ war a xeex àndandoo am un processus électoral bu jaar yoon audit le fichier électoral cartographie électorale tamit ñu xam leen ba mu leer nañ ñu xeex jël loi bu bon bu yées bii nga xam ne dafa rendi démocratie yóbbu ko ca conseil constitutionnel dàq ko loolu rek la conseil constitutionnel mën a def de buñ ko deful xam nga Macky Sall nee na ci message am j'ai reçu samedi nee na j'ai reçu les présidents des institutions président conseil constitutionnel bokk na si ñum recevoir c'est le président mais 7 lañ ëpp fa doole ñeneen ñi ku naa féqul di wax dëgg di wax droit di wax yoon buñ la indilee loi bii di nga ne Macky Sall na ma la waxee woon 2016 ne la munoo wàññi sa mandat laa lay waxee tamit na sa mandat le 2 avril 2024 la yem munoo koo yokk kon dañuy organiser élection looloo yoon leneen luñ fi wax waxi naafiq la kon xeex bi jeexagul kon opposition bi instant bii da ngeen war a ànd ñu waroon ànd ñu àndoon nag lu bari xew na ci diggante bi waaye li xew loolu yépp ku nekk war naa bës xolam Macky Sall mi ngi leen naxee dialogue Macky Sall faalewu leen ci dialogue la preuve ba mu bëggee def lii nan la def xaritam yam nekkoon ak démb ak bërki démb ñooñu sonaloon ko lool ñoom la dem waxtaan ak président groupe parlementaire Wallu réeroowul ak Macky Sall de ñoom la dem waxtaan ak ana ña demoon ci dialogue bu est-ce que woowul na leen kat xool naa ne dañoo nar a dem ci ay jëf inventé taxaw wax leen loo leen ci xalaat yëgalu leen ma nga tëgg dil bi ci diggante moom ak waa parti démocratique sénégalais kon nga xam ne Macky Sall li ko ñor da koy def moom du leen ci boole bu bëgg a laaxaalee leneen la leen ci boole kon ci discours am génnewaat na beneen yax di leen wax dialogue ku nekk nag di kërti jal déet dama na leen bii paa boo leen di dem toog leen seen biir ngeen waxtaan na ko soxlawuñ carton d'invitation pour taxaw ndakaaru bu yeew bu waa Pastef soxla boo koy yónnee entité lañ ñun Yewwi li ma gën a loon mooy waa taxaw waa Pastef waa yépp ngeen toog ci biir Yewwi waxtaanee ku nekk nag après man nga am sa candidat battre sa campagne mais war ngeen mën a waxtaanee processus électoral bi noo leen ciy àndee def dank ndax démb da ngeen xeexandoo ci biir assemblée nationale kon jot na ngeen xoolaat seen bopp Pastef am na candidat am Bassirou Diomaye Faye na campagne ba mu saf taxaw am na candidat am Khalifa Ababacar Sall na campagne ba mu saf mais ñoom ñoo bokk fichier électoral ñoo bokk processus électoral xeex bi ngeen war a xeex pour élection yi am yéen a ko bokk kon foofu waxtaan war na fa mën a am kon xoolaal leen seen bopp noppal askan wi parce que nag
sonn nañ torop ci wax ci xeex bi sonn nañ ci torop li mun ton ñàkk kon duñ def lu dul sant leen gërëm leen nañ bësaat xol yi gis naa ne diaspora bi tamit ñi ngi jël seeni disposition yépp xeex bi dafa dooraat rek ñor ko tàmbaliwaat ba mu saf mais boo leen tasee Macky Sall nappaaja leen yéen ñëpp laa wax def li mu bëgg a def kon ñu taxawaat laxasaayu rek ndax Sénégal jar na ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp di dig dege incha allah ci beneen jotaayu waxtaan jërë ngeen jëf